ou leneen sécurité bi moo si des France fii doo fi dégg ñàkk fayda yooyu ay agression ay scooter ay këf na portable yooyu doo ko fi dégg parce que dañ si strict buñ la gisee ngay agression yooyu buñ la jàppee amul masla mais tey même lamb ji bu amul da ngay gis ngay doxantoog sa jabar di dem caaro yi ñu jam la pourtant lamb ji taxul ñu jam kooku ana état si foofu kan moo war a rek suñu sécurité yow ñeme woo génn 22h sa kër ne xaaral nga doxantu ànd ak sa doom parce que boo ko defee yaa ngi tiit ay scooter mais ñaata yoon ay scooter ñu ngi trouble biir Dakar di sonal nit ñi ana état warul mën a jël ay sécurité militaire yi ñu def ci biir kër yi ci biir camp yi wàcce leen ci biir dëkk bi France fii ñii fi nag xam nañu loolu da ngay romb gis ay militaires yor seen arme nga yaakaar ni guerre am dañuy patrouille di surveiller police di patrouille nekk ay 10 personnes di surveiller loolu mooy état mu ngi bàyyi xel askanam mais Sénégal bee doo gis patrouille doo gis dara lenn ngay gis ramasse ñëw rek laaj la carte d'identité amoo ñu fanaan loolu ngay gis sécurité amul Sénégal mais buñ doon def police di def ay va-et-vient di def patrouille di wër fekk du ay ramasse ku ñu gis singali la ñu jéem la palper xool bu ñu fekkul yow dara am demal ay carte d'identité loolu du sécurité Sénégal moo amul sécurité da ngay gis police parcelle 19h génn nit di dox am sa carte d'identité fekk yow da nga liggéey joon maçon fàtte nga ko ñu yóbbu la fanaan loola laaj ay 3000 est-ce que loolu mooy sécurité loolu du sécurité fii France fii da ngay dox di dajak ay policier duñ la laaj carte d'identité duñ la laaj dara mais buñ la soupçonné nga ñàng nga indice yore saak dañ lay taxaw loola palpé la looluy sécurité yow boo naroon xalaat agressé di nga ne police romb na léegi boo agressé doo rëcc loolu la ñuy xaar ci état dafa war a sécuriser askanam mais ay policiers ay ASP yoo xam ne arrêté ay scooter ma xool sa assurance ma xool sa permis yooyu doo ko gis fii dëkk yi avancé yëpp doo fa gis loolu ñëwal King de waaw may ma daane rek ma daane dem Kali ñun moom làmb newuñu dañ koo bañ waaye dama ne la Kali làmb dafa bëri violence war nañ koo xoolal Kali signature contrat day am sax ci biir télé mu bëri dañuy jël ay seet ci ko dóorante ba seeni supporter ànd di dóorante nañu waxante dëgg dañoo bëgg làmb dafa am ñoo xam ne dañuy fayeku ci làmb mais làmb léegi dooguma la foofu waaw siège APR bi nga bokkoon wala bi nga bokk siège APR réunion du fa am ba si kanam ñu yëkkati ay banque ñu dóorante ci biir siège si ay politique waaw léegi gis nga attends xaaral tuuti gis nga ku sauvage dafa sauvage parfois nga gis réunion am ci biir fenn société ñuy réunion jékki-jékki benn Kaliphone jël parole beneen Mamadou nekk loo fi jëlee parole ñu xeex gis nga ku sauvage moom sauvage na rek eggalin waaye Kali mais sauvage boobu yëpp Kali dafa am loo xamante ne ay doomu aadama yoo xamante ne bokkuñu ci làmb bi dëkk ci alentour ki nga xamante ne foofu la terrain bi nekk ñooñu tamit am na droit boo xamante ne dañ leen war a protéger Kali bu ñu demee ay mag ay maire am na koo xam ne si même na dul fay la nekkoon maa gis mu vidéo bi ay yaayam ak papam daanu xam Kali ngay dawal sa oto ñu ñëw agressé la yor ay jaas est-ce que police dafa mën a gérer ñi nga xam te ne foot bii di génn ci lii bi yëpp nu ci li nga xam te mooy lamb yëpp police da ko mën a gérer Kali beneen bi mooy oto boo xam te ne booy dawal sax dañuy taxawal sa oto dina ci agressé Kali nañ mante dëgg bëgg nañ làmb yàlla dëgg la bëgg mais làmb bi ñoom ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi dañoo war a jot seen motuwaay yi ba ma sëkk mënoo sécuriser biir làmb ji sécuriser biir terrain bi si biti terrain bi sa yoon naw ci loolu tam nañ ci wax ay bien wu jaamu di ci yàqu ay doomu aadama di ci loru ndax yow ngay jël 5 millions def sa poche loolu tam du dëgg du yoon nañ mante dëgg nag wasalaam. d'accord jaajëf King de ñëwal. waaw Kali. salaamaaleykum. maa leen di nuyu di leen siyaar di rafetlu waxtaan bi am na solo lool. génn Sénégal dem feneen te xam ni ñu nekkatuñu ci réew boo xamante ni jar na ñu fiy toog ñi fi toog nag dañ jël seeni responsabilité à 100% bu dee Aziz Ndiaye benn simple promoteur ministre de l'intérieur mooy taxaw ne la 20h la lamb ji jeex moom mu taxaw mu défier la mu ne du ma ko jeexal 20h mais loolu ci ban réew la ñu ne donc nag Kali en toute franchise man li may tëjee mooy que ni ku fi taxaw naan ay lamb baaxul c'est parce que sa ndey jariñu wu ci wala sa baay jariñu wu ci mais lamb mu ngi njëriñ Sénégal jaaykatu caaf bi jour lamb day dem jaayi jaaykatu leneen jour lamb day jaay sama réseau bi baaxul nag xam naa Kali ma bàyyi gaay doxal. jaajëf ñu ngi lay kontaane merci Ndufa TV ñëwal. Kali 4 personnes wax nañ sama kaw. mais est-ce que fekk ko fi 4 personnes yi. non ñoom ñëpp maa leen di fekk. waaw Ndufa ñëw après ñu ñëw. Ndufa TV ñëwal vite. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum Kali maa ngi leen di nuyu maa ngi ziare ñëpp. di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi di nuyu waa Sénégal yëpp. di jaale aji dem bi di muñloo ñi nga xamante ne ñoo ay mbokkam yal na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana
mu nekk tiis bu métti tiis la boo xamante ne ci làmb la bokk man ma bokk ci làmb ndax man promoteur laa Kali man li ma ciy wax mooy que ne promoteur bi yaakaar naa ne moom loolu sababu ko parce que promoteur boo gis làmb bu amee na mbëri di sangoo noonu lay sangoo pour jàmm am na mbëri di suulee ci stade ba noonu lay yeewu 2 heures du matin dem pour jàmm am ci stade ba kon yaakaar naa ne loolu du faute promoteur te promoteur bi dafay déployer ay moyens fay li nga xamante ne mooy sécurité pour ñu sécuriser ko làmb ji yaakaar naa ne côté boobu nag état moo ñu ci mën a jàppale mooy que ne yow la par exemple sa réseau bi baaxul de. homme de tenue ñoo koy déployer ñu la ay fay sëñ Babacar jëlal dañ lay woo appel wala lan réseau bi baaxul sëñ Babacar ñëwal kuy dugg da ngay sam téléphone mode non déranger nga xam ne booy wax buñ la woowee téléphone ak yooyu muy bañ di dagg li nga wax parce que nit ñi mënuñ toog di déglu son bu neexul sëñ Babacar ñëwal. waaw Kali maa ngi nuyoo maa ngi ziar ñëpp. waaw maa ngi déglu tamit benn côté bi ànd naa ci yow ci li nga wax wante beneen côté bi tamit nañ def ndànk rek ñu def jàngat ndax ça veut dire que li ngeen di tëkkale am nañu dugg fii di waxaale ay waxi politique di waxaale loo xamante ni di sànni ay xeer yooyu amul njëriñ fii làmb la ñu waxtaan ak lan moo tax problème bi am ak lan la ñu mën a trouver solution bu fekkee rayante donc France barki dem moo njaay benn jigéen rey na fa tubaab Angleterre fii benn xale rey na fan yii nii ñetti na kër la tëj jeune 25 ans boobu dee noonu tey jii nii ci ñëw ñii ñëpp di coow di wax fii nii yëpp bu fekkoon seen rakk la ñu rey mu nekkoon seen robinet kër di joxe dépense di fay courant di fay ndox di lijjanti seen waa kër moom moo yor lu yaa sa kër gi lépp kër gi moom moo ko yor kon gëm naa ne ñii ñëpp di wax duñu wax ndax tey jii jeune boobu noonu nekk foofu noonu tey jii nii mi ngi nekk à base de 25 ans am jabar ak ñaari doom tey jii dee na ana papaam ana yaayam ana këram kan moo koy dundal Kali nga tabax sa kër ba mu rafet dem Europe wala nga immigré ji wala nga nekk biir Sénégal lijjanti sa kër tabax ko jël 1 million jënd koy vitre tabax ko sa kër ba mu rafet nga def sa valeur 1 million wala 2 millions ciy vitre benn gang jóge fël ne la ñoo fekk vitre bi toñ ko au lieu de kan man benn côté bi d'accord naa li nga wax de waan tey jii nii bu fekkee gendarmerie ak police wala douane dañoo war a génn promoteur bi ci boppam na génnee xaalis boo xam dana jar police génn ba génnee kii nu ñu koy waxee te sax génnee sax li nga xamante ni moo nekk militaire yi à tour de pour ñu def ko tey jii nii boo xoolee football tuuru stade bi yépp day fees dell ak ay policier day fees dell ak ay militaire lan moo ko waral mooy ay centaine de millions la ñu génnee wala ay centaine de milliards la ñu génnee pour def ko Aziz Ndiaye ci boppam xam nga làmb ci Kali lan moo tax mu tëju ma wax la ko tey te rumeur bi mën a bëri GNG ci bopp ñi nga xamante ni moom moo nekk yoon dafa dem ni làmb ji boo leen ko mënee tas 18h30 ngeen tas ko 18h30 as kii daal di Bécaye Mbaye daal di jug taxaw daal ni loolu mënul nekk en tant que yow ki nga xamante ni moo la jiite teg ay loi am nga nekk ci dëkk bi juddoo fi yaroo fi moom mu ñëw teg ay loi am ni loi bii la bëgg mu am ci dëkk bi ndax loi bi bu fi amee xëy na sécurité am lamb ji ba tasoon 18h balaa 19h jot kenn ku nekk di nga mën a dem sa kër kooku taxaw ni loolu dafa am Aziz Ndiaye jël ëkkoon pour téléphone am woote waat ci biir kii bi plateau bi di gëmal ni loolu mënta nekk à cause de lan milliardaire wala siiw beneen bi ci topp mooy am na ku ñuy wax Pape Sarr suba la lamb ji montaa kooku noonu biir paaka la génnee ci biir stade bi war a bëri à samedi ci guddi bu fekkoon Pape benn Babacar moo ko def siiwul deful dara dañ ko def arrêté tëj ko lan moo tax Pape Sarr okkoon benn Pape Sarr génnee paaka ci biir jour bañ ne suba la làmb ji nar koo jàpp moroomu nitam te montaa kenn arrêté wu ko ndax lan la Pape Sarr Pikine la nekk Pape Sarr am na doole Pikine Pape Sarr nanga mën a gis nga Kali bu ñu bëggee waxtaan ça veut dire que mooy Sénégal lii ñuy def nii de ensemble Sénégal bu dara amee fii ñu dem politique bee bu dara amee fii gis nga Sénégal ñun ñoo ko mën a defar ndax Kali ñun raw nañ ba pare am nañ jabar am nañ njaboot li ñu waroon dund xaaj bi yëpp dund nañ ko te yaakaar naa luñ dundaat bénéfice la nañ jéem a récupérer xool suñu doom yi ñëw léegi sëñ Babacar ñu jéem leen a teg ci yoon quoi. sëñ Babacar. la béykat la woon. dama bëgg nga déglu ma rek nga tontu ma s'il te plaît. amul benn problème nga ne Bécaye Mbaye xaw ma ak Aziz Ndiaye ministre bi dafa ne lamb ji na jeex 16h rek na jeex 17h sëñ Babacar. la campagne électorale bu jotee. yaa ngi tëkk na lu bokkul de gis non danga may déglu nga li ma lay laaj après nga tontu ma si bu dee mën nga ko. vas-y. campagne électorale bu jotee. da ngay gis 1h du matin. cortège daal di dugg Pikine wala Thiaroye wala Yëmbal 1h ba 2h du matin ñuy xeex. lan moo tax du ñu ne campagne électorale bu jotee 20h na oto yëpp gaare. beneen bi yaa ngi wax léegi Pape Sarr Pikine la dafa génne Pikine dafa génne paaka nga gis ko sa digganteeg sa borom fan yële passé convoi Ousmane Sonko bi gisoo woon si waajooju génne woon jaasi bi ak fetel est-ce que jàpp nañ ko sa digganteeg sa borom rek. non man gisuma ko su ma gisoon ni nag barke salaatul faate su ma boo paree nga bàyyi ma ko sa WhatsApp. gisoo vidéo
barke salaat barke alquran ak Angleterre gi ma gisoo nekk su ma vidéo gisee yàlla bu ma boobu fanaan journaliste bi naan nëbbal sa jaasi bi yow gisoo vidéo boobu Kali man xam nga ni man ici naturel xam nga ma depuis yàgg na bi ñu dàqee bokk plateau man du ma fenn yow xam nga ma naturellement fulla ak fayda bi ma lay général Galsen boo amee vidéo yónnee ma ko moom xaaral dama ne la man fulla ak fayda bi ma lay wan ak bi nga gis si man moo tax chaque jour bu ma ñëwee sa live nga yéegal ma su doonoon beneen moom porte kii di la wan loo xam ne ñàkk fayda doo ko yéegal dama ne la vidéo bi man bokk gisee yor nga sama whatsapp yor naa sa whatsapp envoyé ma ko ma liir ko ni la Kali kay dama koy tegal askan wi yëpp fii ñu gis waaw merci beaucoup okon amul problème dama lay wax benn affaire dama ne la Kali gis nga waa xaaral ma yeggale lii nga wàccee ma dama ne la su fekkee bëgg nañ pour Sénégal dox nañ kaay waxtaan suñu biir ñu xool nan la ñu mën a organiser nan la ñu mën a waxtaanee pour Sénégal dem mbër yi macha allah ñi ngi gañe ca làmb ñi ngi am lu ñu bëgg waaye xam nga lan mooy wax ji muy ñu toog waxtaan làmb premier combat bi gis nga fii football dafi am 1h du matin 2h 3h première mbër yu ndaw yi nañ jéem a tàmbali 4h mu jeex 5h30 18h bu jotee pile ñu signé mbër mu mag mi mu jeex balaa 19h a jot fekk ñëpp dem nañ seen kër police yi génn ñu jënd ay appareil surveillant loolu d'accord naa ci ak yow ñu génnee benn centaine benn 1 milliard jënd koy appareil surveillant doolu sécurité bi loolu d'accord naa ci yow 100% wante premier combat bi nañ ko teg 4h yu ndaw yi ñu tàmbali 5h bu jeexee yeneen mbër yi ci topp ñu nekk ci à base de 18h ñu teg premier combat bi balaa 19h a jot ñëpp dem seen kër. d'accord jaajëf asalaamaaleykum wa rahmatulah merci sëñ Babacar après nekkal di seetaan live bi naa la tegal vidéo boobu. amul benn problème salaamaaleykum waa kër gi. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax